bari xëyandoo tey Ousmane Sonko dossier digganteem ak Adji Sarr mbirum Sweet Beauté Walf Quotidien di ñu xamal ne moom jiital Pastef tey ji la fas yéene wuy ji juge bi bokk na ci ñu ngi koy xaar mu àddu ci dossier digganteem ak Adji Sarr yéene cabinet moom jiital Pastef jot naa wax ak askan wi démb xamal leen ne soxlawul kenn ku ko gunge foofee ca kanamu juge ba na ñëpp toog seen kër bokk na ci sax la mu soññaat ndaw ñi kenn ku ne na doxi soxlaam moom ak ay avocat ñoo fas yéene dem jàkkaarloog juge bi bu ñu sukkandikoo ci njiital Pastef Walf Quotidien gis ne dafa moytu ndëgg sërëx gañ ko lalal bokk na ci saay bu askan wi génnee ci mbedd mi mun na gàllankoor dossier moom Ousmane Sonko ndax dossier geneen goo xamante ne mun nañ ko caa daan jëm ci woote gam woote woon askan wi ngir ñu jóg fippu jàmmarloog nguur gi wàccoon ci mbedd mi ne dossier la gu tegu ci tiroir yi ci jamono di xaar Ousmane Sonko yéene cabinet bokk na ci Ousmane Sonko moom ma ngay dalal xelu askan wi di woote jàmm waaye nag ci jamono jooje waa Yewwi Askan Wi ne xel xalaatul ñu seetaan seen leader Ousmane Sonko ñu koy sànq ci anam yu dëppoo ak yoon yéen kabi di l'info ne Sonko ma ngay dalal xel yi di wàcce tamit tension bi Yewwi Askan Wi ñoom ña ngay fippu Ousmane Sonko ci l'info xam le ne xëy na beneen dossier waaye nag du dossier Adji Sarr la ko yoon mun a daan bokk na ci ne amul lenn lu ko mun a xañ tey mu bañ a bokk ci élection présidentielle yu 2024 amul kenn ku ko mun a bunduxatal ci wàllub yoon Rewmi Quotidien ne édition Ousmane Sonko audition goge déglu Ousmane Sonko ci dossier Sweet Beauté yéene cabinet ñu ngi bëgg a moytandiku la xewoon ci ñetti fan ci weeru mars 2021 Ousmane Sonko mi woote jàmm ak itamit dal ci askan wi ne ñëpp toog seen kër kenn ku nekk boo xëyee doxil sa soxla te Ousmane Sonko ak ay avocam bu dem wuy ji juge bi yéene cabinet di Rewmi Quotidien moo ñu ko yëggee yéene cabinet di l'évidence ne Ousmane Sonko wóolu gañ ko wóolu ca kanamu yoon mel na ni sax ku ko joxul solo moom Ousmane Sonko jàpp ne ci mbir mile du ci mbir mile lay demee kaso bokk na ci ne kenn mënu ko xoxotal kenn mënu ko itamit fagagal ci wàllub yoon ndax lañ koy tuumaal dara defu ko ci bokk na ci ne ci jamono ji Dakar foo tourné daanaka gis takk der gu taxaw yéen kabi di Sud Quotidien Yewwi Askan Wi ñoom fippu nañu Ousmane Sonko ma ngay woote jàmm Dakar moom ci kaaraange gu mat sëkk la nekk ci jamono joo xamante ne njiital Pastef war naa dem wuyu ji juge bi bu 12h pile jotee yéene cabinet force revient à la loi Ousmane Sonko nangu na jàkkaarloog juge bi bokk na ci nag jiixi jaaxa gi ci am mooy fa muy jaar ba dem ca tribunal ndax dañ koy xàllal yoon wax ko fu muy jaar wala boog dañ koy bàyyeek teew bakkanam mu xool fa muy jaar ak na muy demee ba mun a yegg ca tribunal bu mi di jotee Ousmane Sonko moom mu lay gis ne tamit soxlawul kenn ku ko gunge ay avocat nañ ko gunge ba ca tribunal coalition Benno Bokk Yaakaar xëy nañu dal ci Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci Abdou Karim Fofana ne Ousmane Sonko waroon na njëkkee lii ci weeru mars 2021 sababoon limbu takku ci ay bakkan rot ci yéene cabinet école yu bari sax dañuy faf tëj seen buntu ndax amuñu xel mu dal ci li nar a xew tey ci alxamis gi yéene cabinet di las ne li am ba des mooy Ousmane Sonko nangu na wuy ji yoon bokk na ci Karim Fofana bu coalition Benno Bokk Yaakaar ñaawlu doxalinu Ousmane Sonko ñii di ay ñoñu Pastef ñoom jot nañoo jàkkaarloog taskatu xibaar yi ci turu Yewwi Askan Wi ne kenn du sànq seen leader yéene kabi di turbine audition goge ñu ngi koy xaar tey diggante Ousmane Sonko ko juge bi Sonko war a addu leeral mbir yi diggante mag Adji Sarr la xewoon ca Sweet Beauté yéene kabi di critique ne Adji Sarr ci boppam sax ne wax ji mooy lenn dong moo ko soxal mooy fexe ba procès am ngir ñu mun a gindi askan wi ci la xewoon ca Sweet Beauté yéene kabi di le vrai journal gis ne bëccëgu tey ji njiital Pastef mun naa dem wuyu ji juge bi waaye nag mun na faa jóge ca tribunal ñibbiwaat këram ndax weesu nañu jamono joo xamante ne mun nañ ko yóbbu sous mandat de dépôt yéen kabi di le vrai journal moo ñu ko yëggee yéen kabi di direct news ne Ousmane Sonko sutul kenn warta sut yoon ci jamono ji nañ ko cay déglu ci dossier gañ koy tuumal bu ñu sukkandikoo ci maire bu wax nguna mooy ki ko xamle ci ay kàddoom Amadou Lamine Dieng xamle ne njiitu réew Macky Sall war naa mun a daganaat baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024 yoon moo ko may mu ngi ci direct news libération des ak ñun ci wàllub yoon firi mi yoon daan
alamaan ko lu toll ci juróomi milliards yam war a fay Promobile bu Mbakiyu Faye yéen kabi di l'Observateur ne payum luwaas gi cher na lool fii ci mim réew njiitu réew Macky Sall fixé na prix ma ngay xool nees mun a wàññee luwaas gi bokk na ci la koy jiitu fexe ba jumtukaay yi dem ci wàllu tabax njëg ya mun a wàññeeku yéen cabinet njiitu réew Macky Sall munta nangu ñeenti mois caution ya ñuy joxe laata locataire bi di mun a am fa mu dëkk ne loolee defee war a dakk yéen cabinet di Dakar Times mu ngi ñu dégtal rapport mondial 2021 2022 jëm ci wàllu journalisme liberté média daanaka mel ni lu tumuranke lool ci waxtu wi le yéen cabinet ci waxtu jooje CAP di kuréel gi boot taskatu xibaar yi di waajal ndëpp goo xam ne dañ koy jagleel métier mi ngir xool nees mun a def ngir gën ko gàgganteeg suqali ci anam yu mucc ayib taskatu xibaar yi mun a moom seen bopp mu ngi ci yéene kaabi di l'info yéene kaabi di stade mu ngi ñuy dégtal ahan mi nga xamante ne jot naa xamle ne ci coupe d'Afrique gi ñu weesu équipe nationale def ci jéego gu mag a mag Sénégal ma muy séntu mu doon équipe favori ci équipe yi war a football ca mondial goge te war a bawoo ci continent bu Afrique Sénégal moom la